mbokk ñuy teewlu ci KS TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen wax ngeen dal ak jàmm ci seen chaîne d'information bi nga xamante ne moom mooy KS TV KS TV di leen jukkil ay xibaar yu leer te wóor xew-xewu bésu tey bi nekk àllarba ñaari fan ci weeru mars atum 2022 ñu fas yéene ko doore nag ak mbirum góor jigéen mu xamante ne nag nemmeekoo nañ ko fa nga xamante ne moom mooy ca juma bu Sicap Karak foofee nag benn waay bu doon wuyoo ci turu Ousmane Diallo la ñu fa bettoon muy sëy ak beneen moromu góoram moom moomee nag bu ñu moyul juróomi atu kaso la fas yéene tëdd moom jàngkatu alxuraan boobee nga xamante ne nag dañ ko bett muy def mbirum góor jigéen ndax Ousmane Diallo li ñu koy tuumaal moo ko def loolee nag nekk ab laaj bu samp boo xamante ne nag suñu nattaangoo yu réew mi quotidien fas yéene nañu teg andi ay leeral ni ki démb moom Ousmane Diallo ci la doon janoog àttekat ba jëm ci mbirum góor jigéen moom yi nga xamante ne moom lañ koy tuumaal gannaaw ba ñu ko bettee ci fa nga xamante ne nag moom mooy ci terrasse bu juma bu Sicap Karak foofee nga xamante ne nag fa lay dund moom ak ay waajuram bi leen ñaawtif nag askan bu Sicap daal di ko doon yeew ay fan yële ñu génn niki démb la ñu ko doon atte andinaay leeral nag ca mbir ma na mu demee moom Ousmane Diallo ba mu janoog attekat ba ak ndof la daal di wane jàpp na ne nag la ñu koy tuuma du lenn loo xamante ne ba mu koy def àndoon ak sagom loolee la xamal nag ña nga xamante ne ñoo nekk ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru jàpp na ne nag loolee ñu koy tuumaal ay dëkkandoom ñoo ko daal di sosal nee na nag moo yor kaaraange bile juma da doon jàng alxuraan ba mu tourné la gis mbooloo mu takku daal di koy fekk fa mu nekk daal di koy yuuxoo ak gannaaw ba ko juge bi daal di xamal ni ko seetaan na bile vidéo te gis na ko ci nag muy sëy ay moromu góoram Ousmane Diallo da ko weddi ba mu set nee na nag juge bi du man ngay gis ci bile vidéo nee na nag ak mbaax dong moo ko jural loolee gannaaw rek ba moo xam le ni da doon woo bile xale nga xamante ne nag ab mineur la am fukki at ak juróom benn doon ko nag jàngal alxuraan ndaxte nag xel mi neexul woon ba muy jàngal alxuraan ca nopp ya la daal di jékki am jinne bu ko dugg daal di koy xamal ni ko nag dafa war a sëy ak bile xale loolee tax mu daal di sikk ak moom waaye nag du nenn loo xamante ne nag tayef la ci moom naaw bañ koy laajee ndax dafa am problème moo xel moom Ousmane Diallo la mu xam le mooy dafay jékki nag di am ay surmenage ndaxte dafay faral di jàngal alxuraan lu bëri buy dem sax ba bëgg nelaw dafay faral nag di jël ay garab ngir nag mën a nelaw ndaw bi nga xamante ne nag moom mooy wuyoo ci turu des camarades doon sikk ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Diallo gannaaw ba ko enquêteurs yi daal di laajee la mu xam le mooy Ousmane Diallo moo ko ne nag mu sikk ak moom maanaam mu sëy ak moom lu ko mooy rek dina ko liggéey loolee ko tiitaloo mu daal di nangu sikk ak moom moomee itam dañ leen di xamal ni nag tribunal bi nga xamante ne moom mooy atte ndaw yi moo ko fas yéene atte moom tamit ñu koy toppee li nga xamante ne moom mooy acte contre nature ak atte ba nag mu ngay wéy waaye juróom-ñetti fan ci weeru mars bi ñu nekk la ñu fas yéene xam nag moomee mbir fan lay tukkee drogue bu takk lool la élément yi sûreté urbaine daal di teg loxo drogue boobee nag ñu ngi ko mën a xayma ci ñaari téeméer ak juróom fukki kilo yoo xamante ne nag yamba la ñu fekk ko nag ci benn commerçant boo xamante ne nag doomu Guinée la bu nekk fii ci diwaanu Sénégal boobee liggéey bu am solo ni leen ko waxee élément yi sûreté urbaine ñoo ko daal di def bile drogue nag ñu ko fekk ci bile commerçant di wéy ci turu Alpha Diallo nekk ab doomu Guinée bu nekk fi nga xamante ne nag moom mooy ci Pikine tali bu bees bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi nga xamante ne moom mooy Libération nee na nag bu ñuy fekk Alpha Diallo mu yor boobee drogue daf ko doon nag wasaare waaye nag ñu fàttali leen ne Alpha Diallo fanweeri at ak benn dong la am teg nañu ko loxo nag di ko toppee li nga xamante ne moom mooy trafic international jëm ci mbirum drogue Alpha Diallo ba ñu ko tegee loxo nag li mu xam ne mooy bile drogue mu nga jaare fa nga xamante ne moom mooy ca plage bu Thiaroye ba mu ca noppee la ko yóbbu sa këram tàmbali nag di ko séddale ca gannaaw ba nag la ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñuy attaqué dar daal di tegee loxo ci mille mbir ca gorom de nag ab accident bu métti la ñu fa daal di nemmeeku ni ki démb benn camion moo daal di nag fël benn soxna boo xamante ne nag ay atam ñu ngi ko mën a xayma ci juróom fukk bile camion da doon daw bu baax nag tël bile soxna mu jëlee ci ay gaañu waaye nag ci saa si la ñu ko yóbbu fa nga xamante ne moom mooy ca l'hôpital suñuy takk dar wàcc nañ nag ci bile bërëb ba mbir mi daal di xewee gannaaw ba ndaw ñi génne ci mbedd yi baara yoon yi di naqarlu accident bi nga xamante ne nag am na fa niki démb loole nag day xibaar yoo xamante ne nag suñu nattaango yu Walf Quotidien ñu ko daal di xamle Maître El Hadji Diouf daal dinay génn waxaat ci mbirum Adji Sarr ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko Maître El Hadji Diouf nee na nag nit ñi bu ñu yaakaar benn yoon ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy attekat yi dañu ragal ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ndaxte nag moom ab avocat la te gis na nag ay dossier yoo xamante ne nag dafa jëm ci mbirum viol juutul dossier ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko te nag ba léegi kenn noppeegu ci waaye nag dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko kenn waxagu ci dafa fekk ne nag juge bi nga xamante ne nag moo faatu la ñuy wër nag ku ko wutu ci bile bërëb
nag moo waral ñu gis nag ak yàgg-yàgg ci bile dossier. Maître El Hadji Diouf dem na nag bay cokkaas ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko nee na gis na sax mu fësal ab vidéo boo xamante ne nag dafay wane ba mu demee ca bois sacré bu Casamance di fa sangu loolee nag ngir nag tiital ñi nga xamante ne nag ñoo yor bile dossier. waaye nag Maître El Hadji Diouf nee na jàpp na ne loolee terewul benn yoon ñu daal di àtte ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko. Maître El Hadji Diouf ba tey nee na Ousmane Sonko ku ma laal dee lay ndamoo waaye nag loolee terewul dinañu ko àtte jëm ci mbirum viol boobee nga xamante ne dañ ko koy tuumaal. Maître El Hadji Diouf nee na nag bu ñu gisee Ousmane Sonko daal di fësal boobee vidéo gannaaw ba mu duggee ci bois sacré bu Casamance dafa bëgg nag wan ñi nga xamante ne ñoom ñooy séeréer ak joolaay ne ay mbokkam lañ yi lee kàddu nag Maître El Hadji Diouf mu nga xam ne ci émission ba nga xamante ne moom mooy Déclic doon am ca Télé Futurs Médias. jërë ngeen jëf mbokk yi loolee fi rusandi woon ci ay xibaar ci seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy KS TV ñu leen di sant di leen gërëm di leen wax nag ngeen wéy di suivre programme yu KS TV.